وعليكم السلام ورحمة الله. سي عبد العزيز قال الفوق بباخ. وعن أبي ذر قال سألت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم هل رأيت ربك قال نور إني أراه. حديث بي رواه مسلم ورميت الإيمان دنكو فك page 261 yonent bi alayhi salaatu wasalaam mii kilifa gi bi mu demee ci boromam ba ñëw biñ ko laajee ndax gis nga sa borom dañu leen leer laa gis te yonent bi alayhi salaatu wasalaam xàmmee na luy leer xam na lan mooy leer. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah. Abdul Aziz gis nga wax Ibnul Qayyim jooju ma doon liir loolu moo lay leeral waxoo Ibnu Abbas di nga wàcce woon ci kaw. Ibnu Abbas waxam ji daa fa am ñaari wax. Ibnu Abbas lam yaqul ra'aahu bi aynay ra'sah lu leer la wax yonent bi alayhi salaatu gisul yàlla ak ci ñaari bëtam loolu la Ibnu Abbas wax. fa inna Ibnu Abbas lam yaqul ra'aahu bi aynay ra'sah loolu wax ju leer la. même beneen lafz bi lafzu Ahmad لفظ ابن عباس رضي الله عنهما ويدل على صحة ما قال شيخان في معنى حديث أبي ذر آية بمجيب حديث بمجيبي في الحديث آخر لول لي ليرال من حجابه نور فهذا النور هو والله أعلم. dégg Ibnu Abbas ci jëmmi boppam mi ngay jéem a askanale ni moom moo wax ni yonent bi nee na gis na yàlla wax jooju say wax la yow nga bëgg koo askanale Ibnu Abbas waaye Ibnu Abbas ay waxam wax yu leer naññ la moom waxul ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam gis na borom bi ak ñaari bëtam lu mu ci jublu ñaari bëtam yi nekk ci boppam dégg nga wax bi de kon bàyyil xel ci li ngay wax bu baax a baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk mi ñu ngi lay siyaar bu baax. waaye xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ne gis naa leer sunu borom subhanahu wa taala moom mooy leer. allahu nuuru samawaati wal ardi boo koy leer na ñu ci bari dañoo bëgg jàpp ne li yonent bi wax naan qul innama anna basharun mislukum yuuhaa loolu moo leen nax mbindeef la ko am ñun waaye li ko suñu borom jagleel da koo jaglewul kenn ku yàlla bind. yow atte nga sa bopp yeew nga sa bopp ba suba wasalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum mbokki Majmua bi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare Cheikh Mame Bogo ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay topp ak Abdou Aziz dama xaw a yéex a déglu nag ngeen a ngi nekk si yenant bi gis na yàlla gisul yàlla waaw loolu borom xam-xam yi dañ cee am ixtilaaf yu bëree bëri waaye doy na si ni gis na yàlla rek lim ni gis na leer ndax yàlla leer la nekkul jëmm joo xamante ni danga koy daj même ay tëj jëlliyaatam sax bu koy def si leer la koy defee. misaal bi mooy yonentu yàlla Muusa ba mu ko ne dama laa bëgg a gis mu ni ko mënoo maa gis c'est histoire bu siiw tamit si alxuraan ba nga xamante ni Muusa insisté na yàlla ba mu ko bëggee gis da ko wan tuuti te jëlliyaat la yàlla def noonu wan ko tuuti si leeram ni ko nag xeer bi montagne bi dinaa la ci feeñu su montagne bi résister nga xam ni danga ma mën a gis su résisté wul doo ma mën a gis Moussa ba ko yàlla feeñoo montagne ba dafa tasaaroo Moussa xam ba mu jugee mu tuub dellu si boroomam kon nga xam ni yàlla ci tajalli lay feeñee laa tudrikul absaar wa huwa yudrikul absaar bët yi nga xamante ni moo sax si bopp la yàlla nam mu ni yooya du ko gis waaye yenentu bi moom dafa am xusuusiya yoo xamante ni moom rek moo ko am jagle yoo xam ne moom rek moo ko am te it doy na si ni gis na ko rek moom mooy xaritu boroom bi yàlla bañ na ko ba waxu ko xalil xabib la ko wax te xabib moo ëpp doole xalil beneen yooyu maa ngi lay tiiraloo attention si texte boobu ngay diir xam naa xaw a yàkkamti la bi aynay rasihi la ñuy wax rasihi ndax mu daaf la ak mu daafuna ilay bi aynaani la woon wala bi aynay ni mu sànnaa la boo xamante ni dañ koo jar si baagi li tax nag ñu dindi nuun gi tasqutul nuun lil idaafa kon bi aynay rasihi la ñuy wax incha allah loolu laaye bi la rek wasalaamaaleykum ma Abdou Dramé jazakallahu xeyran barakallahu fiikum
ala kulli haal wax yi ma la fi wàcceel yépp ay delluwaay la yoo xam ne mënees na cee dellu yoo xam ne day dàq gis gi bu ko defee kuy saxal gis gi moom mën ngaa indi lu wér loo xam ne da nga koy teg bu ko defee ñu mën koo gëm ndax ñun dëgg dong la ñu wër dëgg rek la ñu wër jëmm jooju bi mu Abdul Aziz bi ma indilee mbirum Ibnu Abbas moom indil naa ko leneen li Ibnu Abbas wax moom li Ibnu Abbas waxal boppam indil naa ko a kasabal fu aadu maaraa weddiwul lam gis ci gis-gisu xolam waaye du caageenu bët yi nekk ci bopp loolu wax ju wér la ju leer joo xam ne benn lënt amu ci. naam am na ñuy tegtalu ci laaya ja nga xamante ne mooy laa tudrikuwul absaar wa huwa yudrikul absaar wa latiful xabiir ñu ne sayyidatuna Aïcha daqeewul maanaam gis gi ci xadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkonte ne beneen xadis mi ngi ak moom konoon dana ko tudd ñu ne kanaa kay jombul mën na am dafa layee ci laa tudrikul absaar waaye lay tontu ca loola mooy zahiru laaye ji idrak la wax idrak li muy tegtale ci laaye jooju mooy al ihaatatu peeg yàlla tabaraka wa taala su ne laa tudrikul absaar bi maanaa laa tuxiitu bihi al absaar bët yi mënuñ ko peeg te bu fekkente ne yax bi dafa ñëw dàquk peeg loolu tegtalewul ne dafay dàq gis di gis goo xamante ne tegtalewul ne dafa peeg borom bi tabaraka wa taala beneen laa yaa ngi fi itam boo xamante ne moom it maanaa boo xamante ne mi ngi ci suñ kanam mooy maa kaana li basharin an yukallimahu llahu illa waxyana min waraa'i xijaab yàlla du wax ak nit lu mooy ci waxyu wala boog ci gannaaw kiiraay tontu laa ngi fi ci ay anam benn bi mooy laa yalzamu min ar-ru'yati wujudul kalaami xaala ru'ya maanaam du ne rek gis saay su nit gisee rek dafa war a maanaam dafa war a lënkërloo ak wax déedéet loolu tegtalewut loolu nit mën naa gis maanaam gis mën naa am te du ànd ak wax ala kulli xaal kon ala lii wérte wóor muy Abdullah ibn Abbas mi nga xamante ne saxal na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis na boromam kooku kanaa danga naan kon lim wax du dëgg te kon yow yaa taw su fekkente ne da nga ne Abdullah ibn Abbas lim wax du dëgg kon tàbbal nga benn saxaaba ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam sawara ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man kaddaba alayya falyatabawwa maqaadahu min annaar képp ku ma fenal te fekk yaa ko tey na nga jàpp sa place moom ca sawara kon soo ne Abdullah ibn Abbas li mu wax amut kon danga wane ne Abdullah ibn Abbas dafa fen ci li mu wax te moom dafa saxal soo ne Abdullah ibn Abbas mooy wax dëgg mu mel ni kon am na leneen lu posé wu ci sa kanam mooy sayyidatuna Aïcha li mu wax amut te fekk déedéet waxoo ne sayyidatuna Aïcha li mu wax amut ndax sayyidatuna Aïcha saxalut dafa dàq su fekkonte ne fa saxal soo ne lam wax amut kon bu boobaa nu mu tuddati placé nga ko placé Abdullah ibn Abbas boobu waaye moom dafa ne yonent bi gisul boromam kii ne gis na boromam kon ki ne gis na boromam weddi ko mooy weddi loo xamante ne moom saxalal na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon tuddee nga ko ne kon dafa fenal yonent te kon wàccee nga ko sawara kee nag fa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom fenalut yonent bi waxut ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa fen dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp ko wax ne moom ka wax loola kooka la weddi wu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abdullah ibn Abbas nag li mu wax fa ko jëlee ci yonent wax ne yonentoo ko wax ñaar rek a mën a am mooy wax ne yonentoo ko wax comme Abdullah ibn Abbas wax na ko wala yonent waxu ko nga jàpp ne Abdullah ibn Abbas dafa fenal yonent te kon bu boobaa nga wàccee ko ci gaal goo xam ne maari day taali xaw ma ne koy layee baax na yàlla na yàlla defal ñu tawfiq mbokk mi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu sa hadis bii de moo lay xamal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xàmmee na garaat yi de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ne ko leer laa gis
nuurun inni araahu li muy tegtale mooy leer laa gis mi ngi mel ni su nekkoon xaqun inni araahu dëgg laa gis wala mu ne ko wahaabun inni araahu mayekat laa gis yooyu yëpp fay tegtale ne borom bi tabaraka wa taala maanaa la gis parce que borom bi mooy nuur tur yi nga xamante ne ci la ñu xamee borom bi tabaraka wa taala bokk na ci tur yooyu baatab nuuru borom bi tabaraka wa taala alquran tuddee na ko te kon bu fekkente ne yonent sallallahu alayhi wa sallam gis na leer la muy tegtale mooy dafa wax ak abi darrin ca lam xam ke nga xamante ne mooy xibrul ummati mu ne ko raaytu rabbi gis naa sama borom te loolu yi maraaji yi ñu la jox boo ca delloo da nga ko fekk muy sharahu imam nawawi ci muslim ak fathul bari maanaam bi nga xamante ne ibnu xajara al asqalaani moo ko taalif moo ko shara ci buxaari salaamaaleykum wa salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waa hôpital bi maa ngi leen di nuyu lu bari di leen ziyaara di leen ñaanal yàlla mu defal leen tawféex yàlla boole ñu dimbale ci barke yonent yàlla muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi yàlla def ñu dëgg-dëgg julit yoo xam ne xam-xam fa leen di hitteel ñu bëgg ko niñ bëggee ndox mi nga xamante ne la ñuy naan jariñu it itteel leen mu tere leen a lekk tere leen a nelaw yal na yàlla boole ñu ñun ñëpp dimbale dafa mel ni dégg naa ci biir groupe bi ci ñuy wax ndax yonent yàlla muhammad salawatullahi wa salaamuhu alayhi gis na yàlla tabaraka wa taala ca rañaanam nga wala gisu ko ñu ne am na loolu nag borom xam-xam yi wuute nañ ci lu bare bari wuute ba nag bàyyi ko ca magi saxaaba ya bokk ca sayidatuna Aïcha bokk ca sayiduna Abdullah ibnu Abbas mu mel ni ñu bare bari ci waxi sayiduna Abdullah ibnu Abbas danañ ci sukkandiku lu bare bari waaye ñu bare tam danañuy sukkandiku ci waxi sayidatuna Aïcha mi nga xam ne waxam fa dëhër bi nga xam ne sax loolu mi ngi mel ni moo gën a dëhër waaye fekk di rëdde yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na boromam tabaraka wa taala ca kemtalaayu maanaam wax jooju suñu xoolee ci fathul baari ñëw na ci fathul baari shara la ci buxaari xaafid ibn xajara shara ko ñëw na ci imam nawawi ci shara ba nga xamante ne moom lay shara muslim ñoom ñëpp kenn ku nekk ma ngay wéral gis yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam boromam tabaraka wa taala lenn li ci boppam borom xam-xam yi danañ koy gàttal ñu ne qad ixtalafa salafu fi ru'yati nabii sallallahu alayhi wa sallam rabbahu salaf dañu wutee ci borom bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na yàlla wala gisu ko sayyidatuna Aïcha ak Abdullah ibnu Mas'ud ñoom wax ne mukk gisul yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam abi darrin al-Ghafari moom itam wute ci gis na boromam wala gisul boromam mel na mbooloo ci saxaaba yi nag ñoom ne yonent bi gis na boromam tabaraka wa taala ku ñu wax Abdurazaq nettali na jëlee ci Maamar mu jëlee ci Xasan mu waat ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na boromam te loolu kat bokkul ak li nga xamante ne ibnu Xuzaymata génne na ko jëlee ko ci xadis boo xamante ne Urwatu ibnu Zubayr moo ko nettali ñu saxal ne ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na boromam te loolu sax daan na métti lool ci moom buñ ko nettalee ne sayyidatuna Aïcha dafay weddi ne borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na boromam fa koy métti lool ndax du ko neex ci ku mel ni sayyidatuna Aïcha muy weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne gis na boromam mboolem sahaaba ya ñi àndoon ak Abdullah ibn Abbas ñu baree bari ci loolu lañ dogu du ma ci tudd nag Kaab ibn al-Ahbar ndax parce que Kaab al-Ahbar
ñu bëree bëri dañoo maanaam sikk sàkk ci nettaleem moo tax duma koy jël gis naa sax lam ca wax waaye imam Zahari yi nettali na ko moom moo daan ki daan ànd ak Maamar ñeneen ci sahaaba ya te loolu itam nag waa ashari yoone yi ñoom ci loolu la ñuy sukkandiku ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis na boromam ba nga xamante ne ku ñuy wax al imam Ahmad moom nettali na ne yonent bi gis na boromam ba muy leeral ci téeréem boobu ñuy tuddee kitaabu sunna mu ne anil Marozi jëlee nañ ci ku ñuy wax Marozi qultu li Ahmad innahum yaquluuna inna aishata radiallahu anhu qaalat man zaama anna muhammadan ra'a rabbahu faqad azama ala allahi alfirya mu ne déet damaa wax Ahmad ne ko wax nañ ne sayidatuna Aïcha nee na képp koo xamante ne wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis na boromam kooku rëyal na maanaa aw duur woo xamante ne duural na ko boromam maanaa duural na yàlla duur wu rëy loolu noo ko mën a dindee mu ne ko di waxi sayidatuna Aïcha maa ngi koy toxalee waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi moo wax ne ra'aytu rabbi gis naa sama borom fa qawlu nabi sallallahu alayhi wa sallam akbaru min qawliha li yonent wax moo gën a rëy li sayyidatuna Aïcha wax te loolu ñëw na ci Fathul Baari ci sharaawu xadis boobu nga xamante ne mooy xadisab 4855 ci Sahihul Bukhari imam Nawawi wax na ci ba muy wax ci xadisu ba nga xamante ne mooy xadisu Muslim bu muy tarjamal buntu bi nga xamante ne ci Sahihul Muslim te fa muy wax wala qad ra'aahu nazlatan uxra ñu ne ndax mu wax foofu ne wa hal ra'a annabi sallallahu alayhi wa sallam rabbahu laylatal isra ndax boromam tabaraka wa taala maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na boromam bi muy shara Sahihul Muslim ci buntu boobule na ngeen ko xool borom taxrir nee na amma saaxibu taxrir fa innahu ixtaara isbaatu ruya borom taxrir dafa tànn ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na boromam boobu nag maa ngi ca wax moom borom taxrir ne wal xujaju fi hadihi al mas'ala wa in kaanat kathiratan lakinna la natamassaku illa bil aqwa nee na liñ koy layalee nag doonte le bëri na waaye bi ci gën a dëhër ci la ñuy téye mooy xadisu Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu moom dafa ne ataajabuuna an takuna alxullatu li Ibrahim wal kalaamu li Muusa wa ru'yatu li Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ndax yéen fale na yéem maanaam kanaa da ngeen di ndax da ngeen yéemu ci sayiduna Ibrahima nekk xaritu borom bi tabaraka wa taala yonent yàlla Muusa yàlla jagleel ko wax ak boromam tabaraka wa taala yonent yàlla Muhammad yàlla jagleel ko gis loolu beneen xadis la beneen xadis bi jëlee nañ ci xadis boo xamante ne Ikramatu moo ko nettali ne man maa laaj Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu hal ra'a Muhammadan rabbahu ndax yonent yàlla Muhammad gis na boromam mu ne wa qad ruwiya bi isnaadin la ba'sa bihi an Shu'bata ñi ngi ko nettali ci xadis boo xamante ne la ba'sa bihi mu jëlee ci Shu'bata mu jëlee ci Qataadata mu jëlee ci Anas radiyallahu anhu mu ne ra'a rabbahu gis na boromam te imam Hasan moom daf daan waat ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na boromam ñu gis ni ne kon lay cosaan ci buntu bii mooy xadisu Abdullah ibn Abbas ki nga xamante ne mooy xibru hadil umma saay suñu demee ci yu tëyi moom moo cay sukkandiku waay hadis boobu Abdullah ibn Omar ba toppaat na moomulee masala bindante ceeg moom sax ne hal ra'a Muhammad rabbahu mu soloo ko ne Muhammad gis na boromam te hadis bi mënta kocceel ci waxu yonent waxu sayyidatuna Aïcha dara kenn ku nekk na nga wax ak la nga xam ndax loolu yàgg na ci jotaayu xam-xam moo di ne sayyidatuna Aïcha yonent bi sallallahu alayhi wasallam soloohu ko ne gis na boromam tabaraka wa taala daf ne ko lam ara rabbi gisuma sama borom waaye nag bi sayyidatuna Aïcha sayyiduna Abdullah ibn Abbas moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa ko wax ne ko gis naa boromam
am na ci beneen xadis beneen riwaaya ba may gis suma borom fogoon naa ne waa asamaan ak waa suuf yëpp maanaam dañoo faatu loolu loolu nettali na ko ci beneen xadis niki ci buntu boobu la ñu de wax kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li gën a bëri ci borom xam-xam yi li gën a lëng ci borom xam-xam yi nga xamante ne ñoom la ñuy sukkandikoo seen wax donte le am nañu ko dàq waaye am nañu ko saxal ñu ne borom xam-xam yi wuute ci ne Aïchatu ak Abdullah ibn Abbas ñu ne ku ci gën a dëggule ndax kii soxna yonent bi sallallahu alayhi wasallam la waaye kii itam rakku yonent bi sallallahu alayhi wasallam sës ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko tuddee ko hibru hadhihi umma ñu ne ma Aïchata indana bi a'lama min ibni Abbas Aïchatu ëppul xam-xam ci ñun Abdullah ibn Abbas te ko loolu ki ko wax mooy Muammar ibn Rashid bañ tuddee wuute boobu nga xamante ne moo ci am Abdullah ibn Abbas itam dafa saxal mbir moo xamante ne sayyidatuna Aïcha moom daf ko weddi léegi nag ñaare borom xam-xam yoo xamante ne siqa lañ bu fekkente ne dañuy wuute ci mbir kenn ki ne am na mu wér ne kooku du fenkat kenn ki ne amut mu wér ne kooku du fenkat kon dañ naan ki ne am na moo am dëgg ci kaw ki ne amut parce que ki ne amut ñaara ngi taxaw ci kanamam mooy xamoon déggoon na ko waaye daf ko fàtte te ku fàtte mën naa wax ne loolu dégguma ko woon wala boog déggu ko woon te kii moom dégg na ko te ki dégg moo am lay ci kaw ki déggut moo tax nag kon li Abdullah ibn Abbas wax moo gën a dëhër maraaji yi bëri na lool donc loolu lañ ci doyloo li gën a bëri ci borom xam-xam yi daal wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis na boromam ngaas ci guddi rañaan ga ndax hadis boobu nga xamante ne moom la ñuy wax te loolu itam nag mënuñ koo jëlee ci lu mooy ku déggee ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam te kanaa kenn du ne Abdullah ibn Abbas lim dégg wérut te dégg ngeen itam maraaji yi nañ dellu rek ci maraaji yi buñ ko gisee xam ne dëgg la buñ ko gisul xam ne du dëgg ala kulli xaal yu ni mel dafay jur coow yu baree bare ci borom xam-xam yi waaye li wérte wér mooy sayyidatuna Aïcha wa lim wax am na ci firnde yu leer nañ mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxu ko ne gis na boromam kon sañ naa wax ne gisul boromam waaye daal comme yonent moo ne gis naa sama borom ci wax ju wér sayyidatuna Aïcha wax ne moom sayyiduna Abdullah ibn Abbas wax ne yonent bi gis na boromam kon nag sayyiduna Abdullah ibn Abbas ci la ñuy jàpp ci waxam ci ñi nga xamante ne ñoom loolu concerné leen mu des nag li nga xamante ne yaare borom xam-xam ci wuute waaye nag wax rek ne sayyidatuna Aïcha rek nee na daal gisul ko kon gisu ko loolu rek du mat maanaam du mat lay te fekk keneen ku toll ni moom ci garaat de saxaaba ni moom gis ne maanaam kooku gis na borom tabaraka wa taala. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah xoolal foofu bu baax wax ji mi ngi ci ibnu kathir boo demee da nga koo fekk ibnu abbas ci boppam an ibni abbasin fi qawlihi taala la tudrikuhu al absar wa huwa yudriku al absar qaala laa yuxiitu basura ahadun bil mulki benn bët mënu koo teg bët ci nguuram gi moom borom bi tabaraka wa taala lii waxee ibnu abbas la boo demee ci ibnu kasir da nga ko fa fekk boo demee ci ibnu kasir da nga fa fekk lii xaaral ma indiwaate la leneen li ci ibnu abbas waxaat nga dégg. salaamaaleykum wa rahmatullah sang bi yow da ngay jaawale al ihaatatu wa ru'yatu teeg ak gis duñ benn mën nga janoo ak tabax bi nga gis wàlla gi farag yow te doo gis beneen côté ba loolu la may tegtale mooy péegoo tabax bi am maa gis te laa tastalsimul ihaata gis bokkul ak peeg Abdullah ibn Abbas lim dàq foofu wér na mooy wax na ne laa tuxiitu bihi basaru ahadin bil mulk bëtëb kenn mënu ko peeg bokkul ak bëtëb kenn mënu ko gis fee dafa ki nga xam ne moo la wax lii tey moom moo saxal fële ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis na boromam lu tax nga gëm ko fii weddi ko fee
loolu benn question la lu tax nga gëm ne tey wax jii mu wax ni dëgg la parce que arrangé na la nga daal di jàll bi ku nag weddi bële nga xamante ne moom nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis na boromam te maraaje yooyu ñu la jox yëpp ma nga ci muslim mi ngi ci buxaari yi waxal ci boobu. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. sang bi maa ngi lay nuyu lu bari di la ziyaara di la ñaanal yàlla mu defal la tawfiq. wallahi ba tey xadis bi daf ñuy saxalal ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis na boromam rek ndax su fekkente ne Abi Dar al-Ghifari moom dafa laaj hal ra'ayta rabbaka ndax gis nga sa borom qaala nuurun nuuraani kii num tuddati qaala nuurun anni araahu wala anna araahu rawahu muslim am na ci yeneen riwaaya mu ne nuurun ra'aytu leer laa gis dégg nga naka laa koy gisee kana leer laa gis sa'altu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam hal ra'ayta rabbaka qaala nuurun anna araahu leer la naka laa koy gisee kooku moom saxalut dàqut mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leer la gis waaye gisul boromam waaye kan mooy leer yàlla tabaraka wa taala nee na man maay leeru asamaan ak suuf allahu nuuru samawati wal ard yàllaay leeruk asamaan mooy leeruk suuf wax na nuurun ala nuurin yàlla leer la ci kaw leer kon kay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu gisee leer mooy gis na boromam beneen bi ci des mooy duñ dañ di ñëw rek ci xadisu Abdullah ibn Abbas boobule mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na ko te jox naa suma vocal yi ci gannaaw loola ñëw na ci Fathul Baari ñëw na ci Imam Nawawi bi muy sara Muslim kon loolu doy na tegtal ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na boromam ala kulli haal asalaamaaleykum. wallahi sang bi maa ngi lay nuyu lu bari di la ziyaara di la ndokkele di la ñaanal yàlla mu defal la tawfeex la wax ne gaa ñi dafa mel ni seen bët yi daal dafa silmaxa yonent bi bu ne nuur la leer laa gis sëriñ Mor Sylla maa ngi lay nuyu lu bari waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ne leer laa gis kay mooy gis na boromam beneen bi ci des mooy xadisub raaytu rabbi gis naa sama borom berom bi mooy xadisab lam ara inda ru'yati rabbi ahadun hatta zanantu anna ahlu samawati wal ardi kulluhum maatoo ba may gis suma borom gisuma leneen lu dul moom gisuma keneen ba ma foog ne waa asamaan ak waa suuf yëpp dañoo faatu beneen bi ci des Abdullah ibn Abbas ci boppam te yooyu yëpp moo ko nettali gis naa sama borom moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na boromam ñaar rek a mën a ne nga ne Abdullah ibn Abbas li mu wax du dëgg te soo ne Abdullah ibn Abbas li mu wax du dëgg mooy yonent dafa fenal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon yow yaa ngi bëgg a wax ne Abdullah ibn Abbas moom dana tabbi sawar ndax Abdullah ibn Abbas moom dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne ku ko fenal te tay ko jëlal sa place ci sawara te loolu Abdullah ibn Abbas moos du ko def kon Abdullah ibn Abbas li mu wax dëgg la Sayyidatuna Aïcha nag li mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisul boromam loolu mënta fànq loolu parce que moom dafa dàq xëy na dafa jutut ci loolu waaye Abdullah ibn Abbas moom dafa saxal kii saxal moom xam na yaqin ci ne loolu moom jot na ci ala kulli xaal ñaari fuqaha yaari borom xam-xam bu ñu werantee ci masala kii ne am na kii ne amut wax dëgg kii ne am na nag kooku la ñuy saxal am salaam mooy yonent bi xam nga li werante bi wurtoon a nekk foofu ci yonent bi gis na boromam wala néew gisul boromam yonent bi gannaaw yonent bi kay ndax keneen gis na boromam loolu moo doon wax ji loolu moo waroon a doon wax ji ndax gannaaw yonent yàlla Muhammad keneen gis na boromam foofu la coow li nekk boo boobaa waxit dalayaat foofu wax na yàlla boole ñu di wallahi sang bi li nga fi wax yëpp amut ci lu dàq gis gi lu may waxu sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha bi mu wax ne ku wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na boromam da nga duural nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duural gu rëy te wax nañ la ne sayyidatuna Aïcha moom Abdullah ibn Abbas saxal na ne moom gis na ko soo toppee sumay vocal da nga ci gis loolu wax naa la ne ñaara fi ne Abdullah ibn Abbas moom fi mu ko wax mi ngi ci maraaja yooyu ma la wax ci sumay vocal fi mu ko wax moo di ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na boromam tabaraka wa taala ci façon waxin yu wute sax nag te li ëpp ci borom xam-xam yi surtout achairiyat yi loolu lañ saxal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na boromam mu des nag ñaari point
mooy Abdullah sayidatuna Aïcha wax na dëgg waaye Abdullah ibn Abbas moom li mu wax du dëgg su fekkee loolu nga wax kon wax nga ne sayiduna Abdullah ibn Abbas dafa duural yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ku ne xam na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ko duural xam nañ la cay xew te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ne na jàpp nekk waayam ci sawara te haasha Abdullah ibn Abbas mukk du waxal mukk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xamante ne waxu ko mu des nag ñaar ñii mooy sayidatuna Aïcha wax na dëgg Abdullah ibn Abbas wax na dëgg muy ñaari borom xam-xam yoo xam ne kenn ku ci nekk siqa la ñaari siqa bu ñu dajee kii day dàq kii day saxal normalement kii saxal la ñuy sukkandikoo ndax moom wóor na ne lim wax am na fu wér fu mu ko teg te it sikk sàkk ko borom kim askana la wax ji rek moo ko wax loolu la ñu mën a jàpp ñu mucc ci wax ji kane nag amut kooka mun na am dafa déggut te ki nga xamante ne moo dégg mooy lay ci kaw ki nga xamante ne déggut kon ba léegi waxagoo fi luy dàq ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na boromam aha kay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na boromam te hadis yooyu ñu la wax ak maraaji yooyu ñu la wax saxal nañ ko na nga dëppaat nga xooli ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu xëy na vocal yi yéex a wàcc ba gisoo ko